rajim salaamaaleykum mbokk journaliste yi wuy si sunu woote bii salaamaaleykum chers camarades ñi nga xam ni ñoom la ñu àndal woote conférence de presse bii nga xam ni dañ ko jagleel marche bi FDR woote FDR bi mboolooy parti ak mouvement yi nekk ci opposition bi taxaw jàkkaarloog ñi nga xam ne ñoo yore réew sama kàddu dama koy lal ci li nga xam ni principalement fu la lépp waroon doore danoo nekk ci réew président Macky Sall yore réew mi 12 ans durant di liggéey di teg di tekki ana ku ma sa gis président bu yore réew lu mel ni mbas mi épidémie dugg fii terewul nga renoncé cotte ni malgré lépp li fi xew ci mbas bi ak difficulté yi que le président Macky Sall xuus continuer di liggéey de manière imperceptible parce que lépp dafi dajaloo ba mën a réaliser bilan bi mu fi def donc duñu taal parce que suñu taalee lii la ñuy taal ñoo ko fi def duñu taal suñu taalee lii la ñuy taal parce que suñu ay doom ñoo leen ne dig bu nekk dig nañ ko kuy dig ba naan ñaari fan wala ñaari weer dinaa changer Sénégal mais c'est un problème ñun pendant ce temps ñu nekkoon ci nguur gi naan déet ñii waxuñu dëgg déet ñii xool leen li leen di woon ñëpp nag gëmm parce que dafa normal ku topp ci ay nit di wax seen nopp pendant 10 ans mais da nga ciy am succès on ne le reproche pas au peuple sénégalais le peuple sénégalais a été victime de machination ay diggante ak laqat ci ay pexe moo tax ñoom ñu mën a jot ci nopp askan wi ñu def loolu ba jot ci nguur gi ci contexte bi ñu jotee ñu xeex ak ñoom ba préserver démocratie bi sauver république bi mais xeex ak ñoom yi tamit ba wan leen ni ñii ànd ak yéen ils n'ont pas tort les Sénégalais qui sont avec Pastef n'ont pas tort dañ leen naxoon comme ñoom am nañu droit am candidat loolu moo indi ñoom ñu am candidat Sénégal voté leen ñu ñëw ci pouvoir bi ak seen ay dig kenn mënu fi listé dig yi nga xam ne moom la digee dafa dem ba loolu dafa polluer réseaux sociaux yi ku nekk am nga ci sa version wu bopp ku nekk am na noo ko déggee ak noo ko gisee ku nekk am na noo koy restituer actuellement réseaux sociaux mu ngi fees ay acteurs yi nga xam ni ay pseudo-journalistes yi nga xam ni ils jouent un rôle extraordinaire parce que dañuy mettre au devant de la scène lépp li nga xam ne ay contradictions yu fortes la yi nga xam ni ñii yore réew mi ñoo ko fi indi mais ñu jot ci réew mi ci anam yiñ ci jotee askan wi yaakaaroon parce que yaakaar nañ leen jaay ak géntu yu rafet askan wi toog di leen xaar ñu ñëwee leneen ñu tas seen yaakaar amuñu lu ñuy def naan indiwaat ci penc mi président Macky Sall moo def nii ki ñu samoon ba mën a jot ci askan wi moom la ñuy samaat pour nguuru indi fi dette cachée indi fi leneen mais en fin de compte lu ñu gis mooy indi fi ay réduction des comptes indi fi jàpp nit ñi di tooñ mais comment est-ce que ñun nan la ñu mën a toogee di xool loolu te kenn du réagir ñun politique yi surtout su ngeen gisee ñu taxaw nii c'est parce que dañu sentir ni derrière askan wi dem na xoolal boppam diagnostiquer boppam ba xam ni ñii kat nekkuñu ci dara nekkuñu ci dëgg li ñu waxoon yëpp indiwuñ ko c'est pas nous qui le disons c'est le peuple sénégalais qui est en train de le voir dans toutes les rues les Sénégalais sont en train de se dire mais boo jël constat ñii ñun xàmmeetuñ leen suñu jàmbaaru démb yi ndekete ay xott lañu c'est rien du tout ñii duñu wax katu dëgg ñii xamuñu dara surtout nag duñu wax katu dëgg xamuñu dara duñu wax katu dëgg mënuñu dara mais est-ce que ñun dañuy sacrifier suñu réew mi taxaw di leen xool bàyyi kat ñoom ñuy def lu leen neex pour nguuru nit bu demee ba li nga xam ni moom la waxoon ni da ngay bàyyi amul solo kenn waxu leen ngeen wuti xaalis mais bàyyi mooy renoncer à certains privilèges yoo xam dañ ko ŋàññoon comment dire encore fonds politique dañ koy dindi dinañ alléger dundu nguur gi dem ba loolu ñu gis ne au contraire mooy seen làqatukaay suñu demee ba ñuy yokk seen fonds politique ba di indi leneen mais ñun est-ce que dañ war a toog di leen xool askan wi gis na que askan wi wax na que askan wi wane na fu mu féetee les premières manifestations yu def wane na ne askan wi yeewu na gis nañ dañ ko doon nax doom loolu moo ñu indi fii ñu taxaw jàkkaarloo génn effectivement lan moo fi xew ci réew mi actuellement ñii indi wuñ fi dara lu dul ay bu bari xale yi liggéeyuñu au contraire ñu ngi dàq xale yi
réew mas ngeen gis réew mi nga xam ni ki jël nguur gi ni damay créer ay emploi sa dàq ay 30 000 personnes mais c'est du jamais vu. damay créer emploi di dàq ay nit di dugal sa ay nit damay créer emploi surchargé comment dire encore fonction publique sa ay nit mais ñeneen ñi toppatoo woo leen ba créer bi benn mentalité bu pollué bi nga xam ni ku bokk Pastef ci réew mi nga bokk di nga jonkoon fi muy tuuroo ku bokkul Pastef dañ lay exclure ba mu nekk une réalité vivante yooyu relation la ñu am ci suñu diggante xale yi yaakaaroon ni ñoom ñii kat suñu liggéeyul au moins dañ leen jox dara kenn joxu leen dara xale yi yaakaaroon ni dootuñu duggati ci gaal yi mais xale yi dañu dem ba ngay dégg xale yi jox réseaux sociaux yi naan ñun kat su ngeen fi deful dara dañuy delluwaat ci j'étais étonné de voir xale yi léegi lu ñuy xoqatale ñu mooy dañuy delluwaat ci gaal yi c'est une situation exécrable bi nga xam ni daf ñu appeler à la responsabilité bi du xeex ak ñoom autrement qu'en défendant intérêt wu askan wi en défendant intérêt peuple bi ci anam yi nga xam ne ñun moom la ñu xam muy démocratie bu wóor a wóor démocratie bu wóor daf ñu jox nag ay moyen bi mooy ñu taxaw ci seen kanam d'abord dans le politiquement correct ñu wax ak ñoom et def nañ ko du jàmbat lii ñuy def du affaire jàmbat wala c'est cela du même mais c'est une responsabilité que nous prenons entièrement comme ni ñu ko jëlee woon bëri nguur comme ni ñu ko jëlee bi mu fi nekkee ba léegi di wax askan wi naan xool leen lii loolu lañ taxee war woon askan wi ni ñii kat li ñu waxoon ni dinañ ko fi indi ci yombal dundu askan wi indi wuñ ko fi ñii wax dina ko fi indi ci liggéey indi wuñ ko fi yombal dundu askan wi boo demee wax sa askan ni damay wàññi lépp dem ba ñun fii ñu toll nii tey kenn du ko nettali kenn man de je vous dis c'est ma deuxième facture chère chez moi je payais autour de 60 000 francs d'électricité la dernière que j'ai reçue est à auto double 60 000 francs je suis à 111 000 francs d'électricité pour 2 personnes dans une maison képp kii da ngay dundal sa bopp ci leneen ak leneen est-ce que ñun dañu war a toog di leen seetaan réew mi dañ ko jox ay nit ci base lim ñu dig mais dañ ko jox ay nit pour ñu yore ko normalement ci base lim ñu dig donc liñ fi waxoon yëpp indi wuñ ci dara yore ko normalement yéen a gis réew mi fu mu yàqee il préfère faire de la politique qu'autre chose moo tax ñu taxaw fii seen kanam tey nii dañuy waxal askan wi pour que ñëpp génn li nga xam ni moom la askan wi yeeyoo ñu doxandoo marchandoo ensemble pour que ñi xam ni dañ leen dénk réew kenn bàyyiwu ko seen loxo pour que ñu def fi lu leen neex li leen neex nag ci la nekk mais askan wi moo leen fiy jëlee amul neexalaati ci lenn amul raayaati ci lenn dañu bugg askan wi jël place bi mu war a jël ci lii te loolu ndaw yi ñoo ci jiitu parce que ndaw yi ñoo liggéeyul parce que ndaw yi ñoom dañu yaakaar na woon démb parce que ndaw yi la ñu waxoon démb ñu wax ak seen yaay ak seen papa ba ay ndaw naan seen papa ak seen yaay su ngeen ko dee loolu ñii de vraiment ça veut dire que bëggu leen ñu ça c'est des choses que vous avez entendues ici nous refusons carrément de laisser des gens promettre à toute une génération de Sénégalais ni dinañ faj seen soxla ba noppi defuñu ko ñu toog leen croiser les bras ça va être difficile nag mais fii lay jaar mooy ñoom dañu tàmm toj ak ñu def li nga xam ni moom la askan wi di xaar ci ñoom suñ ko mënul def ñu xàllal askan wi jëlaat buuram parce que ce n'est pas une propriété or dans la démarche bi nga xam ne moo fi nekk dafa mel ni ñoom dañu woo seen bopp jox seen bopp réew mi jënd ko marché Sandaga wala feneen di ñu imposer dictature réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk ñoo ko moom il n'est pas question qu'on le laisse entre leurs mains et ça commence par cette mobilisation nous en appelons à la diligence de tout le monde dañ naan ndaw ñi déedéet borom kër yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci ndóol ak ñàkk di yeewu suba duñu am dépense ñii nga xam ne ñu ngi leen di jëlee ci mbedd mi di daj seen ay bagages xamuñu fu ñu jëlee dépense ñii nga xam ne nangu nañ seen suuf di ko jox ay nit ay seen liggéey ñëpp la ñuy wax astamak ndaw ñi nga xam ne nag tous les 2 jours 3 jours soo xoolee ci internet bi da ngay gis géej gi di yóbbu ay nit wala géej gi yóbbu ay nit ba Espagne ñu leen di photo loolu dafa ñaaw toxtaage la ñoom dañoo xam dañ koy dindi donc nous en appelons à la diligence de tout le monde ñëpp dañu war a ñëw taxaw ci marché bi FDR woote ka kii cëru APR la APR au centre de la du FDR pour jouer son rôle pleinement moo tax ñu woote fii woote leen ni ku raté lii tu auras trahi ton pays parce que à partir de maintenant la pression sera de plus en plus forte nous ne lâcherons absolument rien face à ces gens-là il faut qu'ils comprennent que réew ñoo ko bokk donc nous en appelons à la diligence de tout le peuple sénégalais ñëpp nañu ñëw taxaw jaageen def merci. Je voulais appeler Racine Talla au nom du département. S'il vous plaît, Racine Talla.
Guédiawaye